job ba hindi naman mas ka mong la may job ayo tamo ko na yo la wala di yo ayo may job na ni sunyo fan sa bi merci beaucoup ayo ni dañu di suivre sa su ne ci te mom yeen rek lañuy xol ah bon merci ça va bien merci jam ay may mo na mi Eu vou fazer uma foto. Joy, tudo direto. Mas, vem ali, só vou calar, vem ali, já foi. Eu fui ir, mandamos finir de joy, nem era como sa. Ah, não é melhor. Mas, seis ou três vezes, eu não vou te joy. Ah, não, não. Pardon.